ok salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon mu mel ne tey ñoo ngi toog ak sunu mag sunu xalifa di sunu xarit loolu itam di Serigne Moustapha Gueye moom Serigne Thierno tey Balla Serigne Moustapha ginnaaw bi ñu nuyoo ziar la tey mu mel ne yaa ngi ñëw ci barabu sell bi di Mbarakan di dugg si ziar Serigne Balla di barab boo xam ne la yàlla di ko daanu di barabu boppam di sajjalal boppam mu mel ne ñoo la fi di ko fàttali ko ak di ko ñaanal ban yëg-yëg tey nga am ci barab bi ñu ko gisee ñu ngi fi doxee nii tey. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax ci mbégte mii nga xam ne wërsëgal nañu ñu bokk ci muy bis boo xam ne sunu maam sëñ Balla Gaye lañ ciy fàttali mu nekkoon góor yàlla goo xam ne ab liggéeyam xamoon nañ ne moo su nax saay seen sañ ci barkeel na lool te ku fi ñëw tam ba gis mbooloo mi ak barab bi xam na ki fi nekkoon te du doon di nelaw rek ñu ñaan yàlla ku fi ñëw rek suñu borom fay la ngeen gi fay te mu nekk ab soññ ci ñun nga xam ne waajur yi ñu amoon képp ku leen am rek war ngaa nekk royukaay fa nga nekk war ngaa góorgóorlu sa kem kattan ba ku la gis naw la sëñ Balla day yësutoon ci ñoom àndaloon yaafu suloon tam yaakaar naa ku ñëw ci bis bii lii ba mu ko sancee ak léegi mu demaat ba mel nii yaakaar naa barkeel na lool waaw barkeel na lool kon nag ñu ngi sant mbooloo mi bu baax di am kontaan lool ci bis bu mel nii ñaan yàlla suñu borom lu ñu ci ñaan rek mu gërëm ko te nangu ko te jot la ko ci wàll bi ñu ngi sant bu baax a baax a baax. mbokk yi kon ngeen ko gisee mu mel ne ñu ngi toog sunu mag sunu xalifa sunu xarit di Serigne Cheikh Souhaïbou Serigne Souhaïbou kon tey ñu mel ne ñoo ngi toog fii ci barab bi di Mbarakan di dëkk Balla di Mbarakan di sa maam di sa wéjur yàlla dogal tey ñu ñëw fi di ko fàttali ak di ko ñaanal ban yëg-yëg nga am tey ci dëkk bi dox bi nii li nga xam ne tey mbokk yi xarit bi ñu koy doxee tey. macha allah kontaan lool kontaan trop première édition gis mbooloo bu toll nii macha allah loolu daal xel la xam na ne incha allah bu fekkee ne danañ ko organisé waat dina gën a bëri mbooloo lii moom kontaan nañ ci trop lépp mat na berne yeeg xasida yeeg yëpp macha allah. mu mel ne kon gis nga ni nga xam ne Magal Serigne Balla yàgg nañ ko def bu tey bu nekk ñu di ko def ndax wax nañu ne 42e édition ñu ngi def yàlla dogal tey mais première fois bi nga xam ne indi nañ ko ci dëkkam bii di dëkkam bu sell bii di Mbarakan di dëkk boppam boo xam ne moo ko santoon ngir jaamu yàlla ak liggéeyal borom daaru tey bi ñu ko indi ci dëkk bii nii wootee ko mboolem nit ñëw teew ko ban yëg-yëg nga ci am. waaw di ko rafetlu rek di ko rafetlu bu baax ndax di la dundal dëkk bi waaw dina tax mboolem mi fi dajee kenn ku ne xam sa mbokk ma nag nga namante bokk sa mbokk sa xol seet daal waaw ñu kontaan trop macha allah jërëjëf sëñ bi kon ñu ngi lay sant di leen gërëm kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla ndax wax dëgg yàlla lii nii war di wax ne ku bokk ci gétt gi moom ci néew mi waaye dangaa bokk ci njabootu Serigne Balla moo dafa waxee kon ñu ne lu tax macha allah yàlla yàlla baax ni ngeen ñu gisee nii tey kon mu mel ne ñoo ngi toog ak kenn ci kër gi di jarbaat waaye di doom di xarit di wëllëre di lépp ci kër gi muy Serigne Cheikhouna Fall macha allah di taalib borom daaru di taalib Serigne Abdourahmane Mbacké mu mel ne tey nag mi ngi ñëw ci dëkk maamam Serigne Balla Gaye Mbarakan ñëw ànd koog mbokk yëpp ngir dundal li nga xam ne mooy ndonal Serigne Balla ak fàttali ko itam li nga xam ne moom mooy Serigne Balla ak ñaanal ko Serigne Cheikhouna Fall ñëw tey fi tey nan nga gisee ban yëg-yëg nga am tey ci li nga xam ne moom lañ dundal tey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ñu ngi ñëpp di ziyaare ñëpp di am mbégte bu baax ak xol bu sedd lool ci teew gi ñu teew fii suñu mbokk di wax ne lii de dal na xel lool wax dëgg yàlla bi ñu déggee si tànk rek suñu xol sedd na lool gis taxawaay bi nga xam ne kenn xaarut kenn foo dem rek day mal ne ña ko fekk ñoo téye liggéey bi seen bopp loolu day xel mu dal day xool ne bis bi boo xoolee day mel ne xale yi ñoo ko gën a jël ñoo ko gën a téye te loolu dafa am solo lool ndax dañ ne kër goo dem bu fekkee dañ faa fekk mag ñëpp ndaw ña kër googu noonu dellu ginnaaw la gën a féete ci kat jëm kanam waaye fekkee da ngaa fekk ndaw ñi ëpp fa gone yi kon yaakaar naa ne ak jëm kanam ak yokkute kon suñu xel dal na bu baax di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ki tax ni daje bi ñu si Balla Gaye radiyallahu anhu yàlla suñu borom dool yërmande ci kawam lépp lu fi jàng muy xasida muy alquran muy salaatu ala nabi moo xam tur yàlla bu mën a doon
yàlla na ko suñu borom ful def ko ay yiw ak xéewal ak teraanga yi gën a kawe ci àjjana yi gën a kawe sotti ko ci ak njabootam dam fa nekkal te sàmm ñu fi bàyyi te aar leen di barke Seex Ahmadu Xaadim. macha allah jërëjëf Serigne Soxna Fall ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax kàddu yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi kon mbokk yi li nga xam ne mën nañ ko lii ñu taxaw mooy Serigne Soxna Gueye Serigne Soxna di kenn ci kër gi ndax di jël Serigne Balla Gaye Baraka di doon Serigne Mor Gueye di suñu mag suñu xalifa tey bu mel ni ñëw na ci barab bi nga xam ne mooy dëkk Serigne Balla Gaye Baraka di dëkk boobu dëkk islam la waaye dëkk bu alquran di taalibu borom Daaru Muxti mu ñëw fii nag sañcoon ko ngir liggéeyal yàlla ak liggéeyal fii dem borom Daaru Muxti Serigne Soxna tamit li nga xam ne ñëw ko ci dëkk bi tey bëgg dem ba léegi ñu toog di gàttal bi nga xam ne moom lañ waajalan tey bañ a yéeg nga am tey comme ni nga xam ne moom si dox bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi ziar ñëpp ñu bari xaq ñëpp ñu bari ñu baax nangul ñu jaam bi lépp nangul ñu liggéey bi lépp wàcce ñu xaq yëpp defal ñu toog ba ñu yàgg ko fekk dëgg mbégte la lool wax dëgg bisu kontaan lool ci ñun bisu delloo njukkal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defaluñ ko lool moo tax mu jagleel ñu lii wax dëgg ci coobareem rek dañu ko jagleel léegi nag nga xam ne yàlla dogal na mu defal ñu ko ci mbaaxam lii nga xam ne daf ñu ko tànn lu ne nekk wax dëgg nag ñu sant ko ci lool wala may dugg ci détails yi wax dëgg bis bu rëy la ci ñun amuñu bis bu ko gën a rëy ci kaw suuf bisu Sëñ Tuubaa bi rek daanaka laay wax ne bu jàllee amatuma bis bu ko gën a rëy daf ma delloo ci suñ cosaan ñu cosaan lu sell loo xam ne wax dëgg nag dara génnu ci muy suñu diine muy suñu lislaam muy ni ñuy liggéeyee sëriñ bi suñu lépp rek daf cee dellu si waat waaw ndax booy xool fii wax dëgg nag lépp daf fee nekk boo fi doon toog sax daanaka doon ko lépp ndax boo xoolee borom barab bii nga xam ne barab bii la ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi kon mbokk yi ñu mel ne ñoo ngi toogal suñu xarit di suñu mbokk di suñu xarit Serigne Xarit Gueye macha allah di kenn ci kër gi di njabootu Serigne Balla doon Serigne Abdou Khoudoss bi nga xam ne mooy xalifa Serigne Balla Serigne Xarit Gueye mu mel ne tey ñëw nga ci barabu Serigne Balla Gaye Baraka bi ñu fenn boo xam ne borom jaamu yàlla la borom islam day tam ndax Serigne Balla ñu moo fi nekkoon ñëpp sax ñoon ne alxuraan la ko moo ñëwoon yàlla dogal tey ñu ñëw fi nag ngir ñu fàttaliku Serigne Balla ak di ko ñaanal bañ a yéeg nga am tey Serigne Xarit. waaleykum salaam wa rahmatulah si Abdoulaye di leen delloo siyaar di am mbégte bu baax a baax ci question yi waaye di sawar lool ci tontu ko di rafet bu baax nag li fi am ndax nii tey bu ñu ko gisee nii mu doon première émission mën naa ne fii ci dëkk bi ba noppi ñu gisee ko nga xam ne def nañ ko ba noppi xol yëpp sedd loolu dañ ciy am mbégte ba noppi tamit lii man boog jàpp naa ne lii jombul Sëñ Balla ndax damay doon dégg Baye Mor lu mel ne baat bi mu doon wax keroog dama ko gisal sama bopp tey mu ne na ngeen xam ne Sëñ Balla kenn yëbbu ko mais tey loolu feeñ ñëpp kilifa gu ne tey ñëw na fii seet si ko te ku nekk nawoon na ko ci mu mel ne ba tey feeñ na ci ak njabootam ak ci mu alxuraan ni ko yàlla fayee ngir liggéeyal bu ko liggéeyal nga xam ne daal léegi ñun nag ay sët lañ te liggéey boobu ñoom liggéey bi ñu nekkoon jàpp nañ ne ñun wàcc nañ waaye ñun sët yi nga xam ne ñoo fi toll ñoo war a jaayante def ko malgré ñoom liñ mënoon ak passeport bi fi ñu àggoon xam naa ne sax duñ ko jege waaye ñu def suñu këm kàttan rek jaayante ko ba luñ fa taxawe woon fu waay geesut gis ne ñii ay sëtam wala ak njabootam ndax jàpp naa ne njaboot bi taxawee nañ ko li ci des moo di sët yi léegi looloo tax daal ñu ci am fierté bu baax di ñëw fii tey di fas yéene koo dundal te duñ ci bàyyi dara incha allahu rabbi di ko def ba ëllëg dañuy bëgg sax ne baas baa nga ca penc ma wala dara nga xam ne fii fépp daal ñoo ngi ñaan sax déwén daal képp koo xam ne sax dama ko doon wax naan ci kilifa yi waaye ba ci gone yi sax képp koo xam ne yàlla xëywal na la dara nga ñëw def fi sax bu dee ñaari pantre la sax ngir nga doon dundal Sëñ Balla ndax Sëñ Balla kat ni ñu ciy def nii boo xool xam ne ne bi ci set mi ngi màgg macha allah ndax bu ñu xoolee mën nañoo wax ne Sëñ Balla leen dundaloon ngir alxuraan leen doonul loolu itam ngir yar gi nga xam ne yar na ko ak njabootam
def ci ñoom li nga xam ne mooy li borom daaru dafa gërëm muy maam Jabu kon nag bu yàlla dogalee tey ñu ñëwaat fii nii di ko fàttaliku ak di ko ñaanal delloo ko njukkal kon war nañoo santaat yàlla bu baax a baax yàlla mi nga xam ne moo ñu ko xéwale suñu si yoonaa dafa wax léegi lu am solo dafa wax ne dafa sant yàlla ci yàlla boole gi mu ko boole ci wàgga suñu bari ndax dafa wax ne moom bu doon tànnal boppam tey de ñun juddoo tey di tànnal boppam kon day wax yàlla mu tànnal ko mu bokk fii nii kon loolu nag mooy li nga wax léegi dama ne dañ ci am fierté kon ñu ngi lay sant bu baax waa di la gërëm suñu xaadim yàlla yàlla fay la taxaw la gën di taxaw jërëjëf waaw kay mbokk yi kon mu mel ne tey ñoo ngi taxaw suñu yaay di yaa benn jaw soxna si fan Serigne Balla mo Serigne Abdou Moussa Gis yaa benn jaw tey ñu ngi ci ban yi yéen daal neex na lool xéewal yu bari na macha allah yal nañu ko fekke déwén yu bari bari ndox mi yëpp ko waaw daal ko def ñëpp ñëw moo xam rek ñu ci wax moo xam rek ñëw nañ ñu bindal li nga xam ne mooy def ci Balla Baye lool macha allah waaw dama am ta wax nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla dafa leen dogal ba ngeen fekke yéen ñi nga xam ne li ma gën leen ko ci yéen yëpp barke seen ok mbokk yi kon mu mel ne ñoo ngi taxawal tey suñu xarit di suñu kilifa di Serigne Ndiaye ñu gën ko ñëwee ci Serigne Ndiaye café di borom waay yi boo xam ne liggéeyam Serigne Balla bu am moom mooy féetewoo li nga xam ne moom mooy café bi di ko amal di ko yëwénal li nga xam ne moom lañ ci bëgg Serigne Ndiaye tey kon mu mel ne teew ci dëkk sa maam Serigne Balla di dëkk alxuraan di dëkk sunu sunu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo taxoon mu sanc ko tey ban ñi nga am li nga xam ne toll ci ñu ngi gis a defante ñu fi ñu café asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen ndokkee nit ci bis bu màgg bi nga xam ne teewe nañ ko tey muy bis boo xam ne wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee ci dëkk bi suñuy tànk bëriwu fi waaye bi ñu fi ñëwee nag am nañ yëg-yëg bu mag a mag am nañ yëg-yëgub góor yàlla moo fi nekkoon waaye am nañ yëg-yëgub ne ku yàlla gërëm moo fi nekkoon ku Serigne Touba gërëm a fi nekkoon waaye ku borom Daaru Muxti gërëm a fi nekkoon mu mel ne kon yëg-yëg boobu ñu am noonu yaakaar naa moom la ñëpp am muy dëkk bii di Mbarakan ku fi ñëw rek da nga xam ne dëkkub lislaam la doonte kër yi bëriwut waaye boo fi ñëwee da nga xam ne dëkk bii dëkk bu borom Daaru Muxti fonkoon la waaye dëkk bu sëñ Balla fonkoon la sëñ Balla nag rusul ñu bokk ci moom dañuy ndamoo bokk ci moom sëtoo gi sëtoo ci moom ndax li tax ñu koy ndamoo mooy koo xam ne maam Thierno gërëm na la fa seedeel ñëpp sa ngërëm kooku bu yàlla dogalee mu jur sa wayjur wu jigéen wala mu jur sa wayjur wu góor ak yaakaar naa war nga koo ndamoo waaye li may dénkaane rek mooy ni nga xamee ne sëñ Balla def na fu ne sëtub sëñ Balla la sëñ Balla siggi nga siggi yow na nga fexe ba fu ne kii kat mooy sëtub sëñ Balla na nga fexe ba def lu siggal sëñ Balla mooy bu la kenn seen ci lu naqari suñu borom bu la kenn seen ci lu neexul suñu borom nan jaamu yàlla bu la ci kenn man ragal yàlla bu la ci kenn man maandu bu la ci kenn man waaye sëñ Abdoulaye daal wax dëgg yàlla sëñ Kiimaan bu ñu waxee dëgg rek xam ne am na yëg-yëg boo xam ne gën leen koo am dëkk bii bi ñu fi teewee biig am na yëg-yëg bu ñu yëg bi ñu duggee ci kër gi rek am na yëg-yëg bu mag a mag boo xam ne yëg nañ ko boo xam ne bu waxee yàlla rek gën leen koo yëg lool ndax dëkk bi di dëkk boo xam ne boo ñëwee fekk fi génn kër mu ne cungum waaye nga fekk fi jumaa loolu nag yaakaar naa rek doo ko wër yoonu murit wala ngay wër dëkk lislaam yi dëkk boo fekk génn kër jumaa taxaw fa loolu Mbarakan rek la dañu waxante dëgg rek waaye ab dëkk nga wër ko ci yoonu murit yëpp nag yëpp tàmbalee ko Touba Daaru Salaam Daaru Muxti ba fooy dem nga gis benn dëkk boo xam ne génn kër fa ne jumaa taxaw fa loolu yëg-yëg la moo tax képp koo xam ne nii wax nañ ne la dëkk bii génn kër fi nekk genn njaboot ak fi nekk ñu taxawal fi juma loolu yëg-yëg la boo xam ne nii wax dëgg yàlla war nañoo sant baax waaye nag buñ ci sant gi dañ ciy jiital sunu maam bi nga xam ne moo waral lii muy sëñ Balla Gaye Mbarakan muy ñaan yàlla dolli leeram dolli ngërëmam xaare ko ci àjjana yi gën a kawe njaboot gi mu fi bàyyi jiital ci Cheikh Abdoul Khoudous Serigne Mor Gaye Serigne Abibou Serigne Daam Serigne Abdoulahi ba ci sëñ Baara ba ci njaboot bu jigéen gi tàmbalee ko ci soxna Mbène Balla mi nga xam ne mën na ne mooy xalifa sëñ Balla ci jamono jii ñu teg ci soxna Ngay na Balla soxna Moomi soxna Anta Balla ba ci yaa soxna Gaye asalaamaaleykum wa rahmatulah kon ñu bëri ñoo ngi toog ak suñu wajur di suñu kilifa di suñu tànn Balla ñoom suñu Balla Mbarakan yàlla dogal tey ñu toog ci barab bii ak itam dundal suñu
salaatu wasalaam ci Serigne Balla bi nga xam ne yàlla dogal na moo teewoon ci barab bi liggéey fi yàlla ak di liggéey itam borom Daaru lii di jamono bi tam di Serigne Balla Gaye mu mel ne kon man yëg-yëg nga am ci Serigne Balla Gaye ci ndam bi nga xam ne teew na ci barab bi ak li nga gisee dëkk bi tey. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant Serigne Touba di sant borom Daaru mi ñu boole ak Serigne Touba di sant suñu waajur muy Serigne Balla Gaye mi nga xam ne ñoo ñu boole ci yoonu murid ne réccuwul bëccëg ñu ngi sant yàlla bu baax li nga xam ne mooy première édition bi ñu ko defee Mbarakan li nga xam ne gisagun na ko tegagun na ci aw yoon kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi nga xam ne moo tax ñuy def yàlla na ñu nangu te sàmm ñu te gërëm ñu yéen xale yi nga xam ne yéen a jël ko yéen a jël ci suñu loxo ndax lu suñu Balla doon def la ba bàyyi sëñ Thierno ngay jël ko di dem Cheikh ngay jël ko sëñ Mor Gaye mi jël na ko ba mujj yàgg ñun ñii ñu ànd koog moom di ko def ba tey jii ñu ngeen taxaw bëgg ko def dafa mel ne ren bi yaakaar naa ne ni mu réussir yaakaar naa mu dina réussir te itam liggéeyal yàlla la sëñ Moustapha Absa dafa mas a wax ne di sëñ Saliou wàccam liggéey dafa ne sëñ Touba di séenee fi ko lenn lu jàmmale ko yàlla ci loolu lañ fas yéene dund nag ay taalibe leen doon waaye ay jàmbat yàlla lañ bëgg a def yéen ñi nga xam ne yéen suñu njabootam loolu lu ngeen sax te yàlla tax lu ngeen mën di def na ci jàmm yàlla ndax boo xoolee sëñ Mor Gaye bi ñëw Mbarakan gi tey ji bu ko neexoon li mu fi def wax naa ko mu yëm ko lool ma ne ko bu la neexoon def air plus à Dakar def sa climatiseur di fay say lu passé kon boo ko defee bi bëggoo ko la gis. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon tey mu mel ne ñoo ngi toog xalifa Serigne Balla di Mbarakan di Serigne Abdoul Khoudous tey teew ci barab bi nga xam ne moom mooy Mbarakan ngir di fàttaliku Serigne Balla di ko ñaanal itam moom nga xam ne moom mooy jëm te doore ànd ko ay mboolem ay rakkam ak ay doomam ak ay sëtam yëpp Serigne Abdoul Khoudous tey ban yëg-yëg nga am li nga ñëwee ci barab bi ak ni nga ko fekke ak ñi nga xam ne nga fekke taalibe ak soppe am di jàmm yëpp tey ñu ñëw bis boobu waaw barab bi day yëg-yëg gi ma ci am man du ma wax barab bi ci sos barab bi laay wax mooy Serigne Balla Gaye mooy seen maam mooy sama wajur man waa yéen mooy seen maam Serigne Balla nag am na juróomi dara ji ko borom doon jox wax ci moom bind ko dégg ko moo ko ci kenn bu njëkk bi mooy ca leetaram ba daf ne fa min moo bi ko xaasaq jóge ni ci seen soppe dëgg xaasaq bu ci xol la ne waaw benn waxee li ko mu saadix muy ñaar te xarit tey seen xaritu dëgg muy ñaar ilaa muridaani saadix xaani jëm ci ñaari murid saadix muy ñett bu im naa nil max boobaani ak ñaari doom yu sopp muy ñeent ba mu ko àggalee mu ne fatiba nafsan waxaaraay nan bi ànd ko waa mi naan man de incha allah seen xol seet seen xol daal seen ba seet yéen a ngi bokk ñu gërëm ñu ëllëgee incha allah waaw suñu Balla nag yàlla defal na ko loo xam ne ak lu kiimaane la ndax man de bi mu sañcee këram ko ci Daaru Muxti bi ñettee doo jox këram dama daan def suma liggéey fii ci Mbarakan ba ngoon jot ma gont dem fa mu ne ci kër sëñ Moula Balla su guddee bu ñëwee ma taalal ko bu asamaan setee ma defaral ko ñaari baraada mu dellu ci kër sëñ Moula Balla ma ñëw fii Mbarakan liggéey si waaw moom sëñ Balla kër gi juróom benn fukki mètre la ñax maa ngi bari lool te boobu foofu ma muñ ko muñ mun moo ko muñ ma ne ko man ko daa fee ragal mu ne xanaa xamoon ne kër gi buñ doon dàq ba nga dugg sax raw nga voilà moo tax kër ba ñuy tex teer jumaa ji ma wax lii ne leen nag loolee moo waxoon nag yëgut ci kër ga ca Mbarakan ca Daaru ñëw na ba fii waaw ci gépp kër goo xam ne sëñ Balla ko sañ ku fa dugg ku fa dëkk ku ne buñ la doon dàq ba nga dugg sax raw nga noonu laa ko gisee man kon loolu rek loolu ci gàttaay bi loolu macha allah ñu dina ñaanal suñu war mu yàggal la fi loolu te wéral la yéen a nga xam ne am nga ko ci njaboot bi am ko itam ci kër gi am ko itam ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Balla yàlla na ko yàlla moo tëri nga dem bu fekkee njaboot yéen jooju li nga xam ne njaboot bi am nañ ko ci yow itam barke sëriñ bi am nañu bët loolu kontaan yàlla yàlla yàggal leen fi te wéral leen jërëjëf salaamaaleykum lu am njariñ la kon nag su ngeen dee gone yu ndaw àggagu leen fenn ak ni jamono mel ak ni xaalis neexe ak ni bëgg-bëgg yi bare li ngeen nekk dong la xaalis nekkut sëñ barke ci ne waaye xaalis nekkut ci waaye leen lu waay yëngutu am ci xaalis
pecc meeg tawxuraan beeg football beeg malax meeg tawxuraan bi lépp am na xaalis waaye yéen ngeen bàyyi loolu lépp ñëw ci xasida yi kon nag nun noo ngi wax ne noo ngi sant yàlla di yaakaar yàlla di dalal sunu xel ci yéen di leen bàyyi xel bu baax a baax di leen jàppale ci li ngeen ne xamal nañ ma ne yéen ñi fi daje ñëpp di jàng xasida yii kenn ku ci sëñ Balla jur sa yaay jur sa baay mel na maam ngeen bokk ànd bëgg lu baax di ko dox béy si fii kon nag ñun ñi ngeen di suñ gannaaw nooy seen kanam noo ngi dal xel ci yéen di leen sant di leen gërëm di leen balwaaq di leen balaaq Cheikh Abdou Khoudoss Gaye mii toog nee na sant na leen gërëm na leen kii jiite kuréel bii moom moo ko jur kii toog jiite kuréel bi Abdou Khoudoss Gaye mii moo ko jur ñi fi toog ñëpp ku ci nut magam dina kam wala doomi ndeyam wala doomi yaayam wala doomi bàjjan kon ñëpp benn lañ na ngeen xam ne lu baax a ngi nii lu baax nga lu bon amul frontière loo ci wàccee nga jala jalas doomu aadama nag dara jëru koo dimbalee lu dul yaar yi ma lay bëgg a wax loo mënta ñàkk ak loo mënul sa bopp keroog ba nga juddoo kum doon am nga loo mënta ñàkk am nga loo mënul sa bopp lépp li ngay dund war na am téeméer am nga loo mënta ñàkk am nga loo mënul sa bopp keroog ba nga faatoo la raw am na loo mënta ñàkk te mënuloo ko sa bopp kon nag li nga xam ne mënulu ko ñàkk mënuloo ko sa bopp yàlla na yàlla dimbali boole noog ñoo koy manal ba dina tukki ba dem àjjana barke Seexul Xadiim maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi balaax ñëpp tey balaax ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf lii am na ko du wooy yenn jànkat daaru kon jàppale na boo liggéey yéen a koy tàmbali suba ba ngoon na ngeen fexe boobaa ngeen mën a am ñaari équipe kon léegi ngeen xam ne sas ngeen seen bopp yàlla moo leen ci jàppale insha Allah voilà ñi gën a gone ngeen formé leen bu boobaa doonte da ngeen di am bu mag ak bu ndaw ndax am na ñu fi nekkut am na ñu fi nekk am na ñu fi nekk ba noppi bokkuñu ci répété bi kon duñ ci mën a ànd kon loolu lépp da ngeen ci ànd ba defaraat ko ba mu gën a nooy ndax li may wax toujours rek li ngeen am moom la ñëpp am daana wax ne kat kii xam sa mbokk doo bokk ci ña koy fexee doo bokk ci ña koy fexeel lu koy wàññi boo amul dara loo ko jëriñ tam bokk ci ña koy fexeel lu koy jëriñ waaw xam sa mbokk yi tam mooy xam sa bopp kon ngeen doole góorgóorlu ci jaamu yàlla yàlla dimbale ñu ba yéen ñi fi nekk itam yaakaar naa ne ñi ci mokkul alxuraan bëriwul loolu dimbalu seen maam kenn du ko damoon nag waaye ngeen xam ne aw sas ngeen am bu leen xool ci nun ñi da ngeen di fexe ba jiitum voilà seen maam ko liggéeyam bu yàgg lu gën a bari léegi ci ñaani mag yi ci sëñ lay wàcc te noo mel ne loolu bëgg am kon ñu ngi leen sant di leen dalal xel di dal xel ci yéen di am yaakaar ci yéen di leen ñaanal lépp maa ngi wax ci diggam si Abdou Khoudoss asalaamaaleykum wa rahmatullah nañ julli ba noppi julli jot na bu ko dee sëñ Mor mi door a waxtaan santante waaw sëñ Mbacke Gaye waroon naa rajas damaa xamul fi mu dugal kon asalaamaaleykum wa rahmatullah julli daal mooy li taxaw fi mu toll wax na jërëjëf